للكل من جملة الأخيار مرتبة لكنما أحمد المختار مختار للكل من جملة الأخيار مرتبة لكنما أحمد المختار مختار صلى عليه الذي في الجار خدما مسلما تبا ما يهوى ويختار ولا لمن باقتصاص خدا صرفا لأنهم للوراء سادات أخيار وسغب الخر من أغرانهم سبل إذ بغدهم أجار والبغد أنصار لهم لدى الله تخصيص بما سفروا هم نجوم لغم في رجا سار لهم لدى الله تنويل سفائل لن إسير الكل أدناس وأكدا. السلام عليكم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi su ngeen déggee xasida googu jib nag ngeen xam ne ndigal jóge na ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bassir xalifa général des Mourides Serigne Mamour Anta Sali Mbacké xalifab Serigne Massamba Mbacké Serigne Fallou Mbacké xalifab Serigne Modou Fati Khari ci ndigalu ci kilifteefu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Modou Fati Khari Mbacké Serigne Cheikh Massamba Mbacké ibnu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Modou Fati Khari ah mbokk yi su ngeen déggal nag deuxième bi édition ci guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam guddig mawlud kan moo ko woote mbokk yi Serigne Cheikh Massamba Mbacké nee naa la jàmbaari l'islam ja jàmbaari Serigne Massamba Mbacké ja toog nii sama ginnaaw moo woote waat nag deuxième édition boobu màggal guddig Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mbokk yi jullit yi yéen mbokki taalibe nag loolu la ñuy woote rawat na yéen waa kër Serigne Louga es jàpp sanc ba sidd montagne Altieri cox na kër Serigne Louga daal lay xewe en face SOS nee naa la kan moo woote Serigne Cheikh Massamba Mbacké nee naa la kooku mooy woote jàmbaari Serigne Bassirou ji du ñu teew nag tungal teew ñu nataal dañu jox Serigne Assane Diop mu indi ci ay kàddu soññu mbokk jullit yi soññu mbokk taalibe yi woote nag ci guddi googu ñaareelu bi édition ci gàmmu fii ci kër Serigne Louga Serigne Cheikh Mbacké woote ko ñu jox Serigne Assane Diop. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen bokk jullit yi yéen bokk taalibe yi yéen bokk Louga rawatina fii CSS su ko ñu diisoo ak lu jàpp kër sëñ Louga noonu kër sëñ Louga sidd ba sant ba sidd ba sant ma noor ba Altieri sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Bass moom sëñ Modou Fati Khari Mbacké moo fiy def ñaareelu gàmm moom fii si Louga ñu ci woo mbokk jullit yëpp rawatina mbokk taalibe yi fu jullit mën ne akub taalib fii si Louga ñu ngi koy xawal si bisu guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mawlutu fii ci kër sëñ Louga kor soxna Fatou Mbaye ñu ngi ñaan nag mbokk julli ak mbokk taalibe yëpp ak mbokk yeeg dëkkandoo yeeg ku manti doon ñu ngi fii woo ñëpp incha allahu rabbi yàlla na ko fekk ak jàmm te tal ko ci barkab Serigne Touba barkab seen Bass moom Serigne Modou Fati Khari barkab seen Cheikh Mbacké moom Serigne Modou Fati Khari mu ca xéewal. jërëjëf Serigne Assane woote bi matal na te dajalul kap waaye tam ji ci woo mbokki jullit yëpp waa kër Serigne Louga nañ koy waxee rek dañuy jox suñu yaay Fat Mbaye moom itam muy ci ay kaddu soññu mbokki jigéen ñi nañu ko defee woon daaw ñu fas yéene ko taxawal ren ñu jox suñu yaay soxna Fat Mbaye. asalaamaaleykum yéen mbokki kër Sëñ Louga ñoo ngi fas yéene gàmmo defoon nañ ko daaw fekke ko waat ren ñu fas yéene koo def ren maa ngi ci woon ak mbokki jigéen ñëpp waa kër Sëñ Louga waa sanc ba sud ñëpp daal maa ngi woo ñëpp daal maa ngi woo tarixa yëpp tarixa murit xaadir tijaan laayeen maa ngi woo ñëpp daal bàyyiwuma kenn maa ngi ziyaar ñëpp nag di ziyaar sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Bass Mbacké moom sëñ Modou Fati Khari di ko sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér mu yàgg ko gàmmo téeméeri at ak ñaar fukk ci barke Seydina Muhammad barke borom Touba jëwriñu yonent bi kontaan naa nag lool ba xaw ma lu may wax parce que kër yi nga bàyyi bari na lool say taalibe yu rekk fi nekk taamu woo lu dul fii man ak sama njaboot nga bëgg ma bëgg sama njaboot gi dama kontaan daal ba xaw ma lu may wax yàlla nañ koy teewe daal déwén yu bari sëñ Jili maa ngi lay ziyaar lu wér a wér yéen ñëpp maa ngi leen di ziyaar di woo soxna yëpp nag maa ngi leen di woo soxna yëpp maa ngi leen di woo maa ngi woo ajaratu Kuna Faal di woo Kumba Gay sama xarit
di woo waa koñ bépp daal bàyyiwuma kenn ndax su ma limee du ma juum wante du ma mën a matale maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. jërëjëf sunu yaay Fat Mbay wax ji leer na waaye itam di soññ jigéen ñëpp rawat na nag waa waañ wi di ci jiital ki nga xam ni di soxna Abi Ñang soxna Fari Seck moom itam ñu ngi koy woo ci waañ wi waaye soxna Xujja Njaay waa kër Baay Touba Jaw ñu ngi leen di woo ci waañ wi tey màggat Fall moom itam ñu ngi koy woo ci waañ wi waaye soxna Xujja Fall moom itam ñu ngi koy woo soxna Faati Gueye moom itam ñu ngi ko ciy woo soxna Raki moom itam Raki Fall moom itam ñu ngi koy woo ci waañ wi soxna Kuna Fall moom itam ñu ngi koy woo ci waañ wi soxna Fat Samb ñu ngi koy woo ak mboolem jigéeni waa koñ bi yëpp mboolem daal fu ñëpp jóge ci koñ bi ak ki nga xam ne moo di sëñ Abdou Waar ak waa këram ak njaboot yëpp nga xam ne daaw li ñu daj ci waañ wi ñoom itam ñu ngi leen ci woo waa koñ bi daal bu ñu leen tuddee tudd nañ jullit yëpp tudd nañ mbokk yëpp ñu ngi leen di woo ci waañ wi kon duñ def daal lu dul jox sëñ Ibrahima Wade moom itam mu woo waa ahlu xasida xam ngeen ni jataay bi lu mu taaru waa ahlu xasida ñu jox sëñ Ibrahima Wade. Abdoul Hakim kon ñu wax ci ndigalul sëriñ Cheikh Massamba Mbacke ibnu Cheikh Mahamadul Bachir waaye ibnu sëriñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba Mbacke la Zanba mi ngi woo mbooleem jàngkatu xasida yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi rawatina ahlu xasida te sëriñ Alsaan Salaam Seck nekk ca bopp ba rawatina mooy bu naafix te sëriñ Mouhamad Diagne jiite ko nekk ca bopp ba ak ñi mu àndal ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di woo ci njàngum xasida mi ak Majmahun Nurayni sëriñ Mbàkke Mbóoj nekk ca bopp ba waaye rawatina nag jullit yi ak taalibe yi nga xam ne dañoo féete fii te yaakaar sëriñ Touba sëriñ Cheikh Massamba Mbacke mi ngi leen di woo ci guddi gàmmu gi muy amal rawatina nag ñi nga xam ni dañuy taalibe sëriñ Massamba bokk ci njabootuk Cheikh Massamba te nekk ci dëkk bi sëriñ Cheikh mi ngi leen di woo di sàkku seenub teewaay góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ bi daal bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn mi ngi woo ñëpp di bokk ak ñoom bis bi nga xam ni mooy bisub alayhi salaatu wasalaam te maamam ju baax ja daa ko taxawal sëriñ Massamba Mbacke mu fas yéene koo dundal fii ci Louga ànd koog mbokki taalibe bi yëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi jërëjëf sëriñ Ibrahima Wade ci woote bi gannaaw ba ñu wooy waa ahlu xasida woo mbooleem kuy jagal bis bi dañuy jël kaddu gi nag jox ko sunu sëriñ jox ko sunu xarit sëriñ Jili Mbacke mu suñu maam Ibrahima su ko defee mu fas yéene waxtaan ak ñun wax ak mbooloo mi woo njabootuk sëriñ Touba gi waaye woo tamit mboolem ahlu Mbacke gannaaw bu ñu tuddee sangam ba rek ñu bàyyi kaddu gi rek sëriñ Jili Mbacke mu woon ñu mboolem koo xam ne rek ak njabootuk sëriñ Touba nga nekk ci biir dëkk bi ñu bàyyi sëriñ Jili Mbacke mu woote ci woote boobu. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen siyaara xam naa di leen fàttali loo xam ne kenn ci ñun ku nekk bàyyi na ko xel muy bisu Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ñu koy woote nag fii ci Louga sunu xarit sunu soppe di sunu mbokk di Serigne Cheikh Mbacke ñu gën koo xam ci Cheikh Massamba di njabootu Cheikh Massamba tamit bokk ci doomu Cheikh Mouhamadou Bassir moom Serigne Modou Fati Xari Mbacke di ko woote fii ci Louga di ko yëgle yëgal nu ko wax ne nañ ko ànd ak moom moo taxoon ñu ñëw fii teew fi kon daanaka nañ xam ne rek gàmm gi bis la boo xamante ni fenn fa nekk mën nañ ko faa defee waaye ñoom ñi dañoo bokk ci ñi nga xamante ni bi ko sëriñ bi fondation seen maam la ko àndaloon muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu muy sëriñ Massamba kon ñoom buñ ko wootee rek am nañ ci ndigal bu yàgg a yàgg kon képp ku koy def rek jàpp naa ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu nga ciy roy ak sëriñ Massamba kon moom woote bii mu koy woote wuy si ci barke la barkeelu la woote bi wuy si ci barke la waaye tamit barkeelu la ngir ñoom dañ cee am ndigal te jàpp naa ne ñëpp ñu ko bokk Cheikh Massamba ñu ngi koy woote fu ne waaye yàlla dala dogal nag mu tàmb ko fii ci kër ay taalibeem di ay soppeem di ay wëllëreem moo tax mu koy yëgal ñëpp rek di ñaan suñu borom kàttanal ko te may ko xéewal ba nga xamante ne lépp loo xamante ne yéene na ko ci bis bi suñu borom def ko bis bi nag Seexul Xadim radiyallahu anhu da cee digle ne lépp lu ci waay ñàkk ci bis boobu suñu borom dala koy fural mu day gën a barkeel ba lim ca tudd ca daan ne ku ca saraxe donte dogu ndawal la wala ku ca saraxe bekk sukkër la
wala ku ca joxe benn doon sax ab dërëm sax donte ab dërëm ndem sëñ Seexul Xadim radiyallahu anhu moo tudd loolu kon nit ñi jël seeni alal moo xam du jël aw nag di ko ci rey wala ay giléem wala ay lu mën a doon ndax xam ne ndigalul sëriñ Tuubaa la loo xamante ne sëriñ bi moo na ko digal lu ca waaye tàngal nag ci ay xeeti naan di ko jox nit ñi wala ngay defar ay beñe mu am suukarit da nga xam ne loolu lépp day dugg ca bi sukkarin aw laxamin ja day dugg ca loola kon bépp teraanga bu ci def rek loolu sunu sëriñ moo na ko sant sëriñ Seexit mi ngi ca xaaru ca kenn lépp lu ko ca waay joxit mu defal la ko ca kon yéen ñi nga xamante ne yéen la ñëw ba seenub gox ak seenub koñ mbir mi na ngeen xam ne lépp lu ci war yéen la war yàlla na ngeen ko xamee noonu te dégg ko noonu ñoo ngi ñaan sunu borom yóbbuñ ci ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. jërëjëf Mbacke Balla Serigne Djily Mbacke moom ngeen dégg mu yëkkati kaddu googu wax ci njariñu li nga xam nag moom la seen maam ja waxoon ci gàmm màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag dama jël kaddu gi jox ko Serigne Cheikh Massamba Mbacke ibnu Serigne Bachirou Mbacke moom Serigne Modou Fati Xëri mi nga xam ne moo woote 2e édition fii ci kër Serigne Louga di diisoo en face SOS nee naa nag yéen tund weeg li ko wër Serigne Cheikh Massamba Mbacke moo leen woo ci guddi googu nag dégg ngeen ko nuñ ko baaxee niñ koy màggale màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy jël kaddu gi rek ñu jox ko Serigne Cheikh Massamba. asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalib bi yëpp fu waaye mën a nekk ñu ngi lay nuyu di leen fàttali loo xam ne fàttewu leen ko muy bisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di bisu gàmm ñu fas yéene ko amal fii ci Louga ci koñu diisoo dend ak SOS bi ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp di ci woo mbokki taalib bi yëpp di ci woo waa biir réew ak waa bitim réew képp koo xam ne yaa ngi gis sama jëmm te yàlla def ñu séq kóllëre mooy sa carte invitation maa ngi leen di woo yéen ñëpp waa biir réew mi ak waa bitim réew di ko fàttali tamit kilifa yi àdduna yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ak kilifa yi diine yi di leen ko yëgal di ko yëgal kilifa yi àdduna yëpp ñoo ñëpp sax seeni kii dem na waaye ñu ngi leen koy woo te di leen ko fàttali xam na mbir mi seen bis la ñu ngi leen koy fàttali te di ko ànd ak ñoom bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf mbokk yi yéen a dégg kàddu googu nga xam ni moom la sang bi yëkkati Serigne Cheikh Massamba Mbacke ibnu Serigne Bassir moom Serigne Modou Fati Xëri dégg ngeen kàddu gi nga xam ni moom la yëkkati nag jëmale ko ci woote bi ci bis bi mbokk yi bis baa ngi noonu nag di bisub sant di bisub fàttaliku di bisub màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee naa la nag bu nu xëyee daan amal njàngam alxuraanu karim Serigne Mor Diop jiite ko nee naa la bu ñu jëmee nag ba tisbaar ah mbokk yi dañ ci amal bernde nag ku ko wax mooy li nga xam ni moom la Serigne Djily Mbacke wax léegi mu jëm ca wàllu xéewal ak lépp lu ci aju bu ñu demee nag ba 17h ah mbokk yi ci la ñuy nag rancé la waat nag baas bi nag tàmbali waxtaan wi nag cérémonie officielle bi nag daa ci dalal gan ñi bu ñu demee nag ba nga xam ni jàpp nañ 17h jëm 18h 19h bu nu jullee ba noppi nag cérémonie ba daa ci daanu ñu daa ci kon na nag njàngum xasida ba guddi gi xaaj nee naa la nag ñu amal waxtaan conférence waxtaane ki nga xam ni moo di jàmbaar ja Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci mbaaxuk sëriñ bi nee na kon da njàng ba fa jàngee yem rek ba fajar gi di xar loolu la sëriñ Cheikh Massamba Mbacke moom sëriñ Modou Fati Xëri woote ci guddi googu màggal guddi Yonent bi kon mbokk yi woote baa ngi noonu képp ku dégg gi la kaddu jàppal ni moom mooy sa woote bi nag wooteeb jàmm la wooteeb lislaam la waaye wooteeb màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la sëriñ Cheikh Mbacke Massamba moom sëriñ Bassirou moom sëriñ Modou Fati Xëri yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér ñu fekk ko ay éditions yu bari na ko sunu maam waxee woon kon mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu